salaamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh ginaa buñu sante yalla julli ci yonent bi sang sangay muhammad sallallahu alaihi wasallam ñu ngi nuyu ñep di ziar ñep di balu ak ñep di balu ak ñep tay nak ñu ngi suñu deuxième numéro nafile du jour ñu ñoo fi nga xamni mom moy pikine fekk ci fi sayna omar mu war ñu defal waxtaan suñu deuxième numéro nafile kon dañu dugg ci biir rek fekk fi omar mu defal suñu waxtaan nafile deuxième numéro alhamdulillahi rabbil alamin alhamdulillahi alladhi bi ni'matihi tatimmu as-salihat والصلاة والسلام على مبعوث رحمة للعالمين نبي الأولين والآخرين وعلى آله وأصحابه أجمعين ومن اهتدى بهداه إلى يوم الدين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته جناب سنت بروم بي سبحانه وتعالى ميو تشنت ديكو ماغال ديكو تشنت سي خيوال يم ندفال موي خيوالو جيغنا ماغ موي خيوال دفل اب جوليت gina ba mu jappandal la si jox la ay jaamu yalla yo xamantene si ngay meuna nekké ko xamantene dang si am yeyek sa digënté ak sa borom té borom bobu moy ki mbottelé mbolém xéetu jëf yu baax di julli di selmal sunu yent Muhammad alayhi salatu wassalam ki borom bi subhanahu wa ta'ala tan doylo ko yoni ko si ñun ngir mu nekk ko xamantene dañuy jangal sunu jaamu yalla nek ko xamne borom bi den ko joxogn ne bu gen ko topé ginduko kon di sante borom bi subhanahu wa ta'ala bu baax si xewal gum nu may timit ñu fekke wéru mag wi di wéru koor ñu bok si jaamam yi nga xamanteni fassini no taxawé mang wér wi si jaamu ko sim kem katan di ñaan borom bi subhanahu wa ta'ala mu nangul nu nangul mbolem julit xam ngeen ne borom bi subhanahu wa ta'ala lepp lu mu sante jam bi tek ko rek wala lepp lu mu soxla ci jam bi da fay at ay jumtu ka ay sabab yu mu tax manam lum koy jappandalal ngir lolu mu bëgg ci jam bi man ko am xam ngeen ne wër wi di wëru koor borom bi ben diplôme la ci soxla moy lan moy ragal yalla motax mo ne dama ko faratal ci yeen comme nim ko faratalé ñi leen jitu woon waye solo si rep yitte bi moy nak ngir ngeen nek ñu am ay ragal yalla nak moy li jam bi soxla li borom bi soxla ci jamam te moy li gën li jam bi di denk moromu jamam te borom bi subhanahu wa ta'ala dafa wax ci alquran ne wala qad wassayna alladhina utul kitaba min qablikum wa iyyakum an taqullah denk na len comme nima len nima denké yenen ñi len jitu won ñom ñepp ma denk leen na leen na ngeen ragal borom bi subhanahu wa ta'ala motax ci alquran bo dello ci alquran ay yu bare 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 borom bi da fay soñni di ñaax jambi ngir mu nek ko xamantene da koy ragal xam nga borom bi bu deme bané fattaqullaha mastata'tum manam na ngeen ragal yalla seen kem katan jambi nu manti def ngir mëna nek ku ragal yalla nako def ndax lolu moy tax ak dundam mëna ñong ci kaw suuf lol moy tax ak dundam mana nek ko xamanteni ëlëk al-akhirah bu dajé ak borom bi man ko jural ak texé waye nil na waxé moy sabab yi jambi wara yitté wu degeer lo ci ngir mu mëna am ragal yalla gogu borom bi soxla ci mom rawati na ci koor nga xamné koor dafa ñëw di teunk di dajalé mbolém xéet yo xamanteni jambi bu ci degeer lo bu ci sukkandiko mëna nek ku ragal yalla ci kaw suuf koor dafa ñëw di jàngalé lol lepp mo xam si walu waxin si walu jëfin si walu comportement si walu mbolem xéti jaamu yalla yi ba sa digënté ak sa borom gëm gëm bi pass pass ko dafa ñëw di jàngalé yépp xam nga misal bi moy jambi limi wëra ñëk yëk si digënté ak boromam moy né bu ko neexoon mëna dugg ci neegam naan waye li tax moy gëm yalla gum gëm yalla ak xamne koor dika jangal ne fo nek sa borom mi ngi lay gis lolou da fay bok lo xamanteni lu jambi wara jange ci koor bokku na ci moy xéti jamo lay yalla yim lay yim ci sop ci koor yoy da fay gis ne jambi da fay nek ko xamanteni lu meuna amé ak ragal yalla motax borom bi subhanahu wa ta'ala lepp lo gis ne sant nako jambi rek da ko tegal ay sabab mana ay mbir yo xamanteni jambi ci la wara jaar ngir am lolu xam nga nit ku bëgg tek tek ci adina fo wala ku bëgg xam xam amna noy def pour sak fo nga am yoon wo jaar
ku bëgg xam métier bi amna yoon wo jaar nek non timit sa digënté ak sa borom pour nga nek ko xamne ku ragal yalla fokk amna sabab yo xamanteni war nga ci bayyi xel bu baax di ci sukkandiku sabab bi ci ñëk bi nga xamanteni man na xëccël nit ki té koor bokk ci lim koy jangal moy mu xamaat bu baax turi borom bi ak melokanam manam xamaat borom bi ay turam lu muy tekki ak ay melokanam xam nga borom bi bu waxé né al alim moy ki xam lepp koor da fa lay jangal ni fo manti nek yalla xamna lepp xamna lu neubug lu feñ motax borom bi wax na ci al qur'an ne walillahi al asmaul husna fad'uuhu biha yalla amna tur yu sel jamolin ko borom bi amna tur yu sel tur yoyu ne ngeen ci sukkandiku dik ci ñaané borom bi di ci jamo borom bi bokku na ci ñariñi jambi muy delu wat di jang turu borom bi diko xam bu baax ñariñ ba gis nga comme ne yalla moy ar-razzaq moy ki wërsegal fo manti nek war nga xamne yalla moy wërsegalati lol daf lay jox ci kaw suuf lepp loy sakku wala loy am wala lu nit am nga xamne yalla moko jox ne yalla moy wërsegalati manam turu yalla wi du yam rek ci nga xam ko motax yenenti bi alayhi salatu wassalam waxna ci hadith bi wër ne yalla day amna juroom ñeen fukki tur ak juroom ñent mu ne kep ko xamne pek nga tur yi xam mana tur yi jefe tur ya di nga dugg aljana gis nga lool daf lay jangal ne yalla pour nga nek ko xamne kuy ragal yalla fokk mu baye wat xel tur yalla yi manam bo xame ne yalla moy ki nga xamantene alimul ghaib moy ki xam kump kon fo manti nek xamne yalla xamna li ne beug lu feñ bokku na ci ñaarel bi nga xamantene jambi bu ci gor gor lo man nako jural mu nek ko xamantene ku ragal yalla moy muy setantal waxi borom bi moy alquran ndax alquran dafa nek lo xamantene jambi feek mu ngi ci delu muy nek repéram mu kay bayyi xel di ci nitu lolu moy sabab bi gëna mag moy li nga xamantene jambi man nako jox ak ragal yalla gu mag ndax borom bi subhanahu wa ta'ala waxna ci alquran mune alladhina idha dhukira allah wajilat qulubuhum wa idha tuliyat alayhim ayatuhu zadatuhum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun mune ñi nga xamantene sun len tuddele borom bi seeni xol day toy day jeng te bu fekkentene jangal nan len ayay borom bi subhanahu wa ta'ala dalen di doli ngeum yalla gis nga julit bi buñ ko waxe waxu yalla daf ko wara jangal ak rek daf ko wara doli ngeum yalla motax ki yalla xewele mo meuna jangal alquran diko setantal lol daf koy yokku ngeum yalla ndax borom bi mo ne nak innama yakhsha allaha min ibadihi alulama ñi nga xamantene day ñoy ragal yalla moy ñi nga xamantene ñoko xam motax ki xam waxu yalla diko bayyi xel koku daf koy doli ngeum yalla moy di setantal alquran motax borom bi wax alquran sax ne afala yatadabbaruna alquran walau kana min indi ghayri allah lawajidu fi ikhtilafan kaseeran mune ndax du gen setantal alquran mu wacce won ci benen mindeef kudul borom bi ko ni ngi wute gu bari mu waxane ndax du gen setantal alquran ndax sen xol dafa am ak 10 ak xoma gu ci nek kon setantal waxu borom bi diko jangat lol dafa lay jox jambi ci jumtuka yo xamne da fay ragal borom bi gis nga motax ci jangat ñew na ci yenti ma alayhi salatu wassalam jibril wëru ko dafa dañ ñew ñi nafarante alquran dika jangat moy lan ngir jumtukaay la sabab la bo xamantene moyen bu nit ki ngeum yalla am di ci yoko kon jambi fu mu tollu war nay delu wat bu baax ci waxu yalla loolu daf kay yokku muy nek ngeum yalla am da cey yokku gis nga deglu alquran rek ni mi yokke nit ki ngeum yalla waxatuma lak mu koy setantal diko jang motax deglu alquran wala ngukay jang njariñ bi da fay raxas xolu jambi da fay raxas ci mbolam tilitilim ndax borom bi mako alquran ne kitabun anzalnahu ilayka mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab borom bi neena ma wacce alquran maka wacce mu nek tere bu nu barkel ngir ñuy setantal aya yi waye nak waliyatadhakkara ulul albab borom xel di ci fataliku ñi ci delu wat di ci fataliku motax ki yalla jox xel war na ci gor gorlu di ci fataliku bu deme ba
jaxlé wala déllu wat na déllu wat ci li nga xamantene moy téré borom bi lolou da koy yok ak ngëm yalla bokku na ci jumtu kay bo xamné jamm bi bu su sukkandiko man nako jural ak ragal borom bi subhanahu wa ta'ala moy waxu yenen tibbi alayhi salatu wassalam ci déllu ndax yenen tibbi borom bi moko sédel né wama yantiqu 'anil hawa du wax ci banexu bakanam kon lepp lum la wax rek leçon la té mom rek la borom bi garantel jokk liñ tuddé jawami'ul kalima manam genn kat dom de généralisé lu bari am ba lu bari kon jambi ay waxu yenen tibbi moy hadith nekul rek motax li ben borom xam waxu am solo mune kenn du wax né dañi jang hadith mune hadith da nga wax na ta'assaru bil hadith ni jeexatalo ci mom waxu yenen tibbi du yom rek ci jang ko may da nga wara jël ay leçon jeexatalo ci mom dafa waram jeexet ci yow mo xam ci ay yum santane ci walu jeffin wala ci lu mu téré wala ci walu doxalin gis nga comme ci walu sax teggine yum jangalé lolou da fa lay day jangal jambi motax mu am ak ragal yalla bokku na ci li gëna mag lo xamné jambi bo ci dello rek man na nek ku ragal yalla moy liñ tuddé at-tafakkur fil kawni moy mu jangat nature bi moy kaw suuf ci adina bi nek borom bi bindé jambi bu démé ba bew wala ba faté borom bi manam bu dellu waté ci bopam gis nga sa bop sax borom bi da la dellu wat ci bopam ci sa bop yow mune fal yanzuril insanu mimma khuliqa doomu adama bu nek na xol sax nin ko bindé bo démé ba nara bew wala nga faté yalla xolal nin la bindé mune khuliqa mimma in dafiqin gis nga da la bindé ci tokuma ni muy ndox muy fipp du genn ci goor ci la bindé kon lolu jambi bu fateliku li borom bi bindi ci digeunte asaman ak suuf motax borom ne alquran ne wama khalaqna as-samaa'a wal arda wama bainahuma baatila binduma asaman ak suuf ak sen digeunte ci tiaxan mu waxat sax jox la ba ci gilem pour nga jangat nin ko bindé mu ne afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat kholal gilem sax nan lan ko bindé wa ila as-samaa'i kayfa rufi'at asaman si nak lan ko yekati wa ila al-jibali kayfa nusibat kholal montagne nak lan ko sampé wa ila al-ardi kayfa sutihat kholal suuf si nin ko lalé lolou bo si bo fekente ne tay yoyu daf misal yu la jégué la yo wara yokko ngëm yalla moy nga xol bu baax yow fi nga juggé nga xol yow fi ngay dund ko suuf si ngay dox nga xol asaman si nga jël tim nga xol montagne gis nga suratul qaf borom bi mu ngi koy netali mune ma yëkëti asaman si bi ghayri amadin tarawnaha manam asaman si borom bi ne mako yëkëti amul ben keno ñu bëgg ñu tim ñu fokk ñu at luko dëgeural waye gis nga borom bi asaman si dako lal suuf si te dara tew ko suuf si mu ne moko dëgeural ay daaj ay xeer te lool lepp dako jappandal doomu adama bi bu ci dello warna xam bu baax mom li nga xamantene moy digënté mak borom mu yokku ci ngëm yalla motax yentibi alayhi salatu wassalam netlina manam aya bi bimu wacce yentibi li sax aya bi wacce yentibi ben jour dafa ñew julli fajar ba paré ci hadith bo xamni abu darda solo nako mune yentibi dene waylun nazala bi al aya ay aya wacce na ci man waye nak waylun liman qaraaha wa lam yatafakkar fiha waye mbugal ñelna ki jang aya ba paré setantul aya borom bi jang yentibi sallam daldi jang inna fi khalqi samawati wal ard nek na ci bindu asaman ak suuf mune waqti laful layl wan nahar ak di guddek beccik di wutante mune la ayatun li ulil albab ay kemtal la ay mandraga la ñeel borom xel yi mune alladhina yazkuruna allaha qiyaman moy ñi nga xamanteni ñu tuddu seen borom di ko fateliku ci jamono bu ñu taxawé wa qu'udan ak jamono bu ñu toggé wa ala junubihim ak bu tedde ci lal ya wa yatafakkaruna ñuy xalaat bu baax fi khalqi as-samawati wal ard ci bindu yalla bindu asaman ak suuf bu ko defé ñom ñu nga nan rabbana yaw sunu borom ma khalaqta hadha batilan li day bindo ko ci tiaxan ci neen subhanak sel la ñel na la faqina adhaban nar yalla nga ñu mussel ci mbugolam sawara gis nga lolu khalat ci bindigu yalla bindi asaman ak suuf kawnu bi ak lim ci xewal da fay yokku jambi mu nek ko xam de ragal yalla te koor ki day ñew dalaka jangal manam dafa lay ñu ëmbël lepp lo xamantene jambi man na ci delo ragal yalla koor daf lay jangal bo xol ci adina bi wala borom bi limuy dogalé mbir yi
lolou da fay delu ci jambi mu nek ko xamanteni ragal borom subhanahu wa ta'ala bu baax bokku ne ci jumtukaay yo xamne jambi bu ci gor gorlo ci kaw suuf da fay nek ko ragal borom bi subhanahu wa ta'ala moy xam kan moy yenente bi alayhi salatu wassalam manam jangat ak dundam moy ak dundam ay doxalinam ndax borom bi dafno daf ko garantel ne wa in tuti'uhu tahtadu su ngeen ko topé rek djup jindiko motax yene bor xom dañi wax ne ñu bari dañ nan tag gi yalla gëna tag yenente bi gëna mag moy wa innaka ala khuluqin azim ya gëna kawé ay jikko mune tag bobu nekul tag bi gëna mag waye tag bi gëna mag wa in tuti'uhu tahtadu moy su ngeen ko topé djup jindiko ndax nit ki bo djubé rek lepp ci bir jikko ngi ci doxal rek lepp ci bir kon boy xol ci mana moy tag gëna mag moy su ngeen ko topé rek jindiko da ngay am taxé adina ak al-akhirah kon lolu da fay top yonenti bi ci ay doxalinam nim don jamo yalla te is nga ñewna ci téré salafu salih yonenti bi is nga da fay jangal nim don dundé ci koor boko dundé sa kem carton don tane mëno def 100% bi waye bo gor gorlo da ngay gis né koor dang ci jëlé ak ragal yalla gu kawé nim don dundé bëcc gi koor ak guddi koor ak fukki fan yu mujj ci koor nim don dundé ak sax nim don gatando koor lol da fay jox xew xew bo ñew da ngay gis nit ki bu ci royé yentima alayhi salatu wassalam da fay jural mu ak ragal yalla rawatina nak melokan yi don melawo ak rawatina nim don jamo yalla nim santani nga koy jamo yalla yoy jambi bu ci dello dika jangat ci yentima alayhi salatu wassalam ndax yentibi ni ngay jariño ci mom moy du xam nu mu tuddu wala fu mu dekk fu mu faato ñaata dom la am kagne la gaday donte lolou solo baxna lol waye li ëpp solo moy bi ko yalla ne iqra ak bakkarok ñukay jël ak dundam ay doxalinam lolou mu jambi julit bi lolou moy jariñ bi gëna mag gumi jariño ci yentibi alayhi salatu wassalam moy ak dundam ci diiru ak yonentam moy lim doon doxale gis nga motax ñi mu yar ni doon jangé ci mom ñu rawon ñu raw ñepp ci ragal yalla moy sahaba yi raw ñepp ci jaamu yalla raw ñepp ci mbax gis nga dem ba borom bi sédel leen gis nga koor da fay jangal ak tebe waye ñom borom bi sédel na leen ne wayu siruna ala anfusihim gis nga dañ dan def isar isar moy dañ nan yor dara aaje wo ko lol seen bokkum julit ñew ñu jox ko tok te lol koor da la kay jangal moy dimbalante saraxé laawi bir tabe est nga jang dundu yonenti bi jangat te gis nga waxna ne koor bu ñewé daf daan tabé lool ba nim doon joxé da fay melni manam ngelaw luñu boyal muy dem da fa daan tabé ci jaamu yalla da fa doon yok ba nga xamantene fukki fan koor yu mujjii da fay tak ab lalam yé ak njabotam ngir nek ko xamantene day magal li nga xamantene moy koor jibril daan ñew ñi nafarante alquran lool da fa lay jangal yow yentibi alayhi salatu wassalam bo dello ci dundam ci jangatam daf lay delu boy jangat mom daf lay may ak ragal yalla motax roy yentibi alayhi salatu wassalam jambi daf kay dimbali ci kaw suuf mu meuna am dundu gudal ndax borom bi neena tek kep ko xamne moy na yalla ka yentam koku dek lang kay xare moy sawara te fi ci aduna timit du meuna am dundu gu nga xamantene gungu ñong la te lolou li gëna magali dimbali jambi mu ragal yalla bokku ne ci moy mu jangat ki nga xamantene moy yentima alayhi salatu wassalam bokku na ci li ëpp solo ci lo xamne jambi mën na ci amé ak ragal yalla moy li ko islam reddel ak fim koy yam lo mu fay yam moy mu bañ di yok bañ di wañi manam bañ di jéggi dayo fi nga xamne islam do ko tek ndax teunku julit day teunku ci li nga xamantene dañ ko ko teunk ndax julit momul bopam ndax borom bi subhanahu wa ta'ala sawana alquran ne ayahsabul insanu an yutraka sudan do mo adam dafa jappal den ko bind rek sanni ko boyol ko mu dem manam te yentima alayhi salatu wassalam wana ci hadith bi wer ne ad dunya sijnul mu'min wa jannatul kafir adina kasob julit la waye adina yefer la lolou yene borom xam xam bi ni firé hadith bobu muna lutax adina di nek kasab julit di nek kasab julit di nek adina yefer moy ndax julit bi fi ci kaw suuf lum ci am ci ak xewal lum am ci kaw ak xewal wala sax wala ku ñak la way kuy jaamu yalla ëlëk yowmal xiyam xewal gu koy xaar da fay melne mom fi aduna ci kasso la nekkon
waye yéfer bi nak lutax adina bi di nek aljina ci mom alakhirah di nek kasso ci mom mune ndax fi lum fi am su xewal alakhirah mbugal mi kay xaar moy gëna tarka fi de bo comparer adina ak alakhirah da fay melne mom su xewal aljina la nekkon te lol moy mana ba manam julit bi bo xolé lutax fi teunku gi mi teunku si santane yi diko def kem katanam tere yi mu kay bayyi liñ ko téré mo xam liñ ko melowo mu kay melow mbor ko melokano si goor ci ak jigen ki yoyu daf kay yok ak ragal yalla donte ne dina jefe lol ci bakkan ba mu jappane sax ku teñu ci kasselo waye nak lol moy ak noflayam te lol da kay yok ak ragal yalla te ragal yalla day yok di wagneku si nimi yoko moy kem teunku nga ci santane yi nimi wagneko moy fek jeggi nga santane yi ndax bokay djeggi rek xol bi moy dem ba yag manam day febar si ngeum yalla bakar yu bari day dem ba yag day ray xol bi motam borom alquran ne kala barana ala qulubihim ma kanu yaksibun seen xol dafa dem ba xomak si li nga xamantene ñoon mom la non fagu kon bokku ne ci timit jumtu kay bo xam timit koor dina la koy jangal même budul koor jam bi meuna nekk ci kaw suuf ku ragal yalla moy muy gor goru ci rafetal rawati na rafetal ak ci mbokki doomu adamam gis nga lol da la yok ak ragal yalla manam sa digeunte ak ñi ngay dundal ci kaw suuf wala sax say jaamu yalla sa lepp nga ci rafetal sa digeunte ak sa borom ak sa digeunte ak say morom manam aq bi sa borom am ngay rafetal sa kem katan aq bi say morom am nga rafetal sa dig kem katan ndax julit bi nak même bu nekké kuy jaamu yalla ku gor gorlu way digeunte mak mbokki doomu adamam war nay rafetal bu baax bañ leena lor ci sa kaddu wala ci sa loxo wala sax ci sa xalaat lolou julli bi nak watani ko bu baax baax ndax yoyu daf lay jural ak ragal yalla motax yent bi alayhi salatu wassalam waxna ci hadith werne min husni islamil mar'i tarkuhu ma la yani bokku na li rafetal islamu jullit bi moy lu yonam nekul mu manu ci moy mu mandu di te lam ñam ci lo xamantene waru ci addu wala muy jël kaddom dikay jëmele ci benn mbokum jutam ngir lolaange lolu da fay yokku ci ci ngeum yalla ci nga ko koor da lokay jangal da fay jangal fek ci so lammeñ motax yent bi alayhi salatu wassalamu ana hadith werne man lam yada hawla zuri wal amal bihi falaysa lillahi hajatun min an yada'a ta'amuhu wa sharabuhu mune ku bayiwul waxu tiaxan ak jeefi tiaxan mune yalla day amul solo si bayyi gi nga bayyi mar lek ak nan bayyi gi ngi ko bayyi amu si ben soxla te ngi koor nim la koy jangale lol def koor da fay ñew dila jangal ngir noy def ba am ragal yalla gis nga motax farata gi daf la wax ne ngir ngi nek amana boko defé nga am ragal yalla waye gis nga mu terele yu bari moy ngay rafetal sa digeentek sa mbokk julit si sey wax si sey jëf moy seni aq ku nek aq bi am ci yow nga delo ko sa kem katan manam salam meñ bu taxaw muk ñu ne la ya wax nangam motax ñenti bi alayhi salatu wassalamu alayhi hadith biir ne julit bi ma watani ku wax lo xamanteni ëlëk dang kay gaaralo ma dañ ni taxaw nan la ya wax nangam te lolu julit bi bokku na ci bu ci degeerlo man nako jur ak ragal yalla bu baax moy muy beñ ni rafetal fum tollu ginaaw bi gor gorlu ci jaamu yalla gis nga julli yek wore ak jang alquran amna solo lol waye sa kaddu sey jeffin moy na nga fexé sa mbokum julit motax yent bi neen timit julit du lor mbokum julitam neen al muslim aqul muslim julit julitay mbokam la yazlimuhu julit du togn mbokum julitam wala yakhzuluhu julit du xép mbokum julitam wala yaqiruhu julit du doyadul mbokum julitam wala yakzibuhu julit du fenal mbokum julitam motax julit moy ki nga xamantene sa mbokum julit mukki na sa lammiñ ak say jëf té lol da fay nek bu julit bi sa mbokk julit mok mucci ne saw lammeñ wala say jëfin nga manu ci yu bari da fay lay jural nga am ak ragal yalla té gis nga koor da fa ñu tagat ci ñun xéetu tagat bobu bu am solo motax ni ngay mayto da nga gis bo na narona jëw sax nga né ah dama wor bu liax sama koor même bu koor gi jéxé war nga tagatu bu baax baña nek ko xamni da ngay jëw wala da ngay tuumalaté wala nga kaddu gi ñagas wala nga jëfëñu ñagas gis nga loolu rafetal gogou nak dañ kay soxla jambi ci fep ci jamono yu nekk ngir mu nekk ko xam tane rafetal ci digënté mak boromam bokku na ci
yi nga xamantene jamm bi bu ci gor gorlu man nay ragal yalla moy nafile yi ginaaw farata yi nafile yi mu ci gor gorlu ndax koor sax dañ koy jangal moy nafila gis nga lutax koor ñew dila jangal ni tudde tarawih moy ginaaw geewé ngay nafila wala mune khil khadar ngay jugg di xol di dajek laylatul khadar gis nga lolu koor dafa ñew dila ko jangal waye daf lay jangal manam bokku na ci sabab yi nga xamanteni da ci juri ak ragal yalla da nga ci amé motax daf lay jangal même no yokko ci jaamu yalla ak lu lay jural ak ragal yalla té timit manam même bu koor gi jexé lolou dafa bokku ci lo xamanteni bo ci gor gorlu daf lay jural nga nek ko xam ko ragal yalla gis nga motax nafila dafa bokku ci li nga xamanteni julit bi bu gor gor rek kem katanam rawati na tarawih yi moy koor yi wala fukki fan yi koor yi mujji wala sax même budul koor ndax nafila qiyamul layli jambi warnay gor gorlu koor dafa ñew di ko bu ko tamul mu koy jangal lolou bu ci juggé man na nek ko xam da kay jural ak ragal yalla bax moy bu guddi joté mo xam ñettilu xaju guddi bi wala ñaarilu xaju mu juk japp ba set même bu deeyo boromam té yent bi alayhi salatu wassalam ni hadith bi wër néna waxtu woowu ñettilu xaju guddi bi borom bi day wacc ci asman adina di wax kan momay ñaan mamay ko kan momay jéggul ma jéggul ko kon yoy timi daf jambi bu ci gor gorlu koor ñew di la ko jangal da fay jur ak ragal yalla kon ci gattal bu ñuy delu wat bu baax di jangat koor sabas bi moy diplôme biñ soxla moy ragal yalla té lolu borom bi sax mom la soxla ci sa dundu koor ñew nak di la jangal yoy yep motax mbolim xéti jaamu yalla yoy def bo xolé ak sabab yo xamanteni jamm bu ci gor gorlu ci jangal qur'an nafila saraxé tuddu yalla fek salam meñ ci yu bari lolou daf lay dox jamm bi ngou nek ko xamanteni ku ragal yalla kon li ni denk suñu bop di ko denk mbolam julit moy ñu gor gorlu sabab yi nga xamanteni jamm bi bu ci gor gorlu borom bi mëna def ak dundum ci kaw suuf mu ñong mu nek ko xamanteni day am ragal yalla bu fekki boromam mu nek ko xamne ku boromam gëreem la di ñaan borom subhanahu wa ta'ala ci koor gu mag gi ñu nek lepp luñ ci jaamu borom bi nangul nuko luñ ko ci ñaan mu nangul nuko dencel nuko di ñaan ñi nga xamantene ño tawat te amone yene wor yalla borom sallallahu alaihi wasallam seeni jangoro ñi nga xamantene suñu mbokk julit ñi nga xamantene borom bi jël na leen fi mo xam ñi jitu ñu yag ak ñu yagul yalla borom sallallahu jéggal yeureum leen léral nga xamantene li nga xamantene defal leen yermandi seen biir bammel ndax nak lutax jambi wara sant yalla bu baax ndax amna ñu la gën fuf daqla jaamu yalla fuf gën la ragal yalla fuf gën la sel la borom bi jël na leen kon yow bu la fi bayé rek war nga timit gor gorlu di ñaan ñoñu timit borom bi subhanahu wa ta'ala jéggal leen ndax yow timit bis bo fi juggé ñu man ñu nekk ño xam dañ lay fatéliku tax julit bi timit deful ak jambaram tax mu dess fi di ñaan borom subhanahu wa ta'ala mu defal nu ak njub ndax nak képp ko xamné jum la ci tawfiq tawfiq borom bi la ko xamantene rër na wala jadd na yalla ko borom taala gindi ñi nga xamantene ño am ay aajo yalla ko borom taala safara ke lool ni denk suñu bop di ko denk mbolam julit moy tamit koor gi ñu ngi dem ñu gën di gor gorlu baña nek ño xam dañay bayeku ngir bu koor gi jeex ñu nek ño xamantene dañuy set wicc ak ay bakkar ndax li yent bi ali sallallahu alaihi wasallam wax hadith bi wër neena day perte na ko xamantene koor ñew na ba jeex jegulun ko ay bakkaram kon koor mi ngi dem nañu gëna gor gorlu waat gëna takkuat ngir bu koor gi jeex ñu nek ño xamantene dañuy set wicc ay bakkar te loolu liñ koy may bepp sabab bi tax ñu mëna ak ragal yalla ñu gor golu ci lepp luy tax suñuy jëf wañé ko ñu watandiko ko bu baaxa baax ndax koor ay fan yu neew la li borom wax ayyama ma'dudatin comme que ay fan la rek mi ngi dem kon nañ gor gorul waat bañ not suñu bakkan top suñu bakkan ci lo xamantene dañuy tardel ngir bu koor di jeex ñun ñepp wala mbolam julit fu nek ci kaw suuf borom subhanahu wa ta'ala nangu ko ndax julit bi dal lool rek moy ndariñam ci kaw suuf yalla nako borom subhanahu wa ta'ala defal di julit di selmal di ñaan ñi nga xamantene ño bokk jakk ji di ko téwé yalla nako borom subhanahu wa ta'ala jéggal nangu len seeni jaamu yalla ndax nak jaam bi bu fekkentene am ñoo sekk ci doomu adama nga nek ñu xéeb nga nek ku xéeb lool ku bari ay njumte waye yu bari ñu bokk ak yow yalla nako borom subhanahu wa ta'ala nangul barkel seen ak dundu barkel li nga xamantene seen ak njabot mbolam julit ñi nga xamantene rawati na dekk bi borom subhanahu wa ta'ala def fi xewal def fi barke ñi nga xamantene mo xam goor la wala jigen mo xam ñi nga xamantene timit ñu ngi def ay examen tay ndax ci yoy la ni yëngu yalla na borom subhanahu wa ta'ala yombalal
mayel li nga xamanteni mom lañuy sakku mbollem niveau buñ tollu yalla nako musul la def di len soñi timit ñu gor goru ci ñaan di bari lu ñuy ñaan ndax timit wëru ñaan la jambe bi sakku dara ngandayam moy ñaan julit bi ne gor goru di ñaan bu baax ngir liñu bëgg borom sallallahu alayhi wasallam mayel ko moy lan li nga xamanteni moy atme yalla nako borom sallallahu defal defal ko mbollem julit ñi nga xamanteni ñu yëngu seen liggéeyu kay yalla nako borom sallallahu barkel barkel nga xamanteni moy dundu gi هذا والله أعلم وصلى الله على نبينا محمد وآله وصحبه وسلم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جنابون سانتا يالا جولي يونتي بي سانغو سانغي محمد صلى الله عليه وسلم دي نيان يالا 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 واتي جامو تاي نيغي وون سون دوزيام نيميرو تي فيغا خامني موم موي استاذ كيغا خامني موم موي امام عمر ني نيون في نك اندك موم تي وقتان بي تاي واخ دي يالا ما شاء الله ني نيان يالا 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 باركيلكو يالا يالا يوك خيوولم yalla yalla def tawfiq di remercier équipe technique bi nga xamni tay ñom ñofi nekkon ci cameraman bi moy suñu rak suñu xarit muy bay modou technique di remercier nga xamni mom moy tiar mom itam japp ci technique bi ki nga xamni mom mo jakar la yeen yor micro bi moy sen xarit sen bok njaga njay wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di len jox benen numero inshallah wal adiyati dhabhan fal muriyati qadhan fal mughirati subhan fa atharna bihi naqan fa wasatna bihi jam'an innal insana li rabbihi lakanud wa innahu ala dhalika lashahid wa innahu li hubbil khayri lashadid afala ya'lamu idha bu'thira ma fil quburi wa hussila ma fis sudur inna rabbahum bihim yawma idhin lakhabir.